fajar timis jàkkay dirir fajar timis mis jàkkay dirir hadratul juma ma Allah dirir waaw Sénégal loxo maam as ci biir a biir lu ko mooy gaal gi dootul dem salatul Fatiha no sa la mu saf ka ko mus rek la sa ko mus leen yow jëlal sa yëf leeru maam as dura xëlandëm nasiril xaqi dootul fay dama dem bay raamaan ndax xol yëpp sedd na yal na yàlla seral seen xol kon yaa leen ñëpp ku ñu doon rek jotal leen ma ko nuyoo bi ak ngërëm li ak sant bi am na yéen fa ma àndee woon ak seen bàyyi sax waaye fàtte wuñu ko guddi fàtte wuñu ko bëccëg waaye seen nga ambul maa ngi leen sant waa Ndar waa Tëngéej waa Ndakaaru waa Saalum ñëpp bayuma kenn ba Waalo man daal bayu ba Jolof sax bayuma kenn. ku ko jox Alaaji Malick nee Cheikh Alhaaji Malick ko jox moo ko jox. Cheikh Alhaaji Malick ko jox te ba ba ñuy tukki. nee ba ba àddunay tukki wëllëre woowee. wëllëre woowee ak Pastef booba incha allahu ñu dem ci waawoon di leen fekki di leen fekki jox leen suñu bopp. jox leen suñu bopp doyloo leen wóolu leen ci fànn yëpp na te ne te maam Alaaji balaa ngay maam